وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما sëriñ bi noo di teeti ñaan faqir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax Yàlla naatal xarnu bi noo ngi dagaan nag ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa ak aqi am dil Mustafa mi Yàlla jébbal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi sembaayam ak aqi Seyxi Bambaam ndax Yàlla naatal xarnu bi Mbàkke dangay boroomi mbóot te sa njaboot tawat giloot ñu def ma ab antal pareen may la poto waa xarnu bi ama ma xeemaan di yoot waaye muridiinoo ma waane tawatal ta bunu wow zawlam mi ñey wow xarnu bi tey jii ma wax ba nettareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ni réet ci sama xol ci xarnu bi te bul ma tànqam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ku kañaan muridi yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooyi perantal la ni jooy boonu fabul leeñu ni wooy ku nuy yafal ban defi koy mu dellu naatal xarnu bi ji sunu yaay te noo ngiraam ku ñàkk yaay day nampu maan buural te boot nun gala daam roggani mboolem xarnu bi tafa murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu deenu sénéral ndax Yàlla naatal xarnu bi ndax Yàlla mi Mustafa tabax jumaa yi Mustafa bam tol ne Marwata ak Safa ndax Yàlla naatal xarnu bi boole murid yépp ngi jooy ngi lu ñu bay mu dal di gooy ba seeni aldi yaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiifa xiif luñ togg bari ni ko fuuf Cheikh Bamba neen gën ji mbindeef dellu naatal xarnu bi xiif tax na yenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yonni tool yi booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ña daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sat di xaaj kenn dootu dem fenn bawaaj sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bàkkaar bi tax na cëri tuut ñàkk gi tax na këri weet sëriñ bi geesul xarnu bi sa dem gi tax na ñépp jooy na wedi sax dootuñu tooy léeg-léeg mu wor ba tooli gooy sëriñ bi geesul xarnu bi xam nañ ne yaanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu daggal feesal nga dàqi xarnu bi séer ma ndee ñu daa defal lu xel dajul daanu dafal daanu tibbal daanu la reggal nga mboolem xarnu bi séer ma ndee ñu daa sonal jigéen ñi yaanu daa man tey ñëpp yam kenn matul sëriñ bi geesul xarnu bi ñii seeni sa sagit ku na ñii seeni gaay dagit ku na ñii seeni gëm regit ku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi an moo ne ndax moo tane daaw moo gën a far dellu gannaaw barab yaa Cheikh dinaay Mbàkke geesul xarnu bi woy nanu woy noo ko torox yalwaana moo kula sharaw garab bu daanoo xob yelaw Bambay da jaamal xarnu bi garab gu mag bu ne jirim garab yi ndaw yi day jirim meññeen ma sey mbir maalam lii rek ka dal waa xarnu bi allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan xéewali daf daa walangaan ci dabi mboolem xarnu bi allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan xéewali daf daa walangaan ci dabi mboolem xarnu bi libeew si keeki sax faraan lan daa di woo muy walangaan yu xeli kopp ye dinaan wote kër na xarnu bi atafirullah rajim tum nan lan daa defi koom tamay lu neexul woon borom jur belewu te xarnu bi xéewal yi daf daa walwali baawaan ci ñun digel kërim moo tax ma jóg di belbeli sëriñ bi geesul xarnu bi xéewal yi daf daa walangaan wax seen nga wuute nga ak sayaan
xamoo xuraj dog ak sayaan sam ndoxa mandal xarnu bi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.